nan seeru sooru naa safar ndaxte musaafara nu far jële fi mbas mi banu far di sant tey gërëmati nan seeru sooru naa safar ndaxte musaafara nu far jële fi mbas mi banu far di sant tey gërëmati sëriñ bi rekk lanu am sëriñ bi màggal gi la am màggali Tuuba lanu gëm di sant tey gërëmati sëriñ bi rekk lanu am sëriñ bi màggal gi la am màggali Tuuba lanu gëm di sant tey gërëmati nan déglu kii di jawrinam tey jéema leerlu ay waxam tey jéema roy ci pas-pasam di sant tey gërëmati nan déglu kii di jawrinam tey jéema leerlu ay waxam tey jéema roy ci pas-pasam di sant tey gërëmati ku ne na jàpp la mu gëm ta bàyyi nok nun li nu gëm sëriñ bi rekk la nu gëm tey sant tey gërëmati ku ne na jàpp la mu gëm ta bàyyi nok nun li nu gëm sëriñ bi rekk la nu gëm tey sant tey gërëmati ku ne na jàpp la mu gëm ta bàyyi nok nun li nu gëm sëriñ bi rekk la nu gëm tey sant tey gërëmati nan yóbbuloo taqwa bu wér booleeg rafet njort bu wér tey woolu sëñ beeg gëm gu wér di sant tey gërëmati nan yóbbuloo taqwa bu wér booleeg rafet njort bu wér tey woolu sëñ beeg gëm gu wér di sant tey gërëmati sëriñ bi am nay taalube nasraan yi am nay taalube nan dëggu dooni taalube yuy sant yuy gërëmati sëriñ bi am nay taalube nasraan yi am nay taalube nan dëggu dooni taalube yuy sant yuy gërëmati safar gi yal na saafara jàngoro yépp saafara sun xol yi dellu saafara ru yépp nuy gërëmati safar gi yal na saafara jàngoro yépp saafara sun xol yi dellu saafara ru yépp nuy gërëmati safar gi yal na saafara jàngoro yépp saafara sun xol yi dellu saafara ru yépp nuy gërëmati